bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimu wa lahul azmanu طويل لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله man donga bii gën a xeebu may sàkku ci sama borom ay fan yu takku ngir mu jël nun ñépp ci suñuy fan yéen war a dund joxal nu xalifa bii gën moo gën ci nun Sëriñ Muntaxa yàgg fi murit bu nekk na ko ñaan mu yàgg fi bu ku nekk ñaanee yàlla ci say fan mu wàññil la ci semaine juróom-ñaari fan murit yépp yéene ko joxe ko hadiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu dee hadiya man sama bopp lay tàmbalee ak samay doom ak ñi di sët ak jigéen ñi ak seeni doom ku ne ñaan yàlla rek mu jël ci yow juróom-ñaari fan du wàññi dara te du sew ndax ñëpp yéene sëñ bi yàgg fi te wér ndax loolu gën ci ñun de li ma wax dafa wér bu ko murit yépp yéene rek mu yàgg fi dégg ngeen la ma njëkkoon a wax ci mu yàgg fi ba muy soog a toog ci xilaafa gi booba laa ko waxoon waaw nii laa ko bëggee te murit yépp itam noonu lañu ko bëggee kon na ko ñépp ñaan mu am ni nu ko bëggee wa salaamu ala man ittaba'a al huda